mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy war la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow mbokk internetu Sénégal Buzz 221 di am mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii saa su ne du ñu koy defee ak yéen rek di dalal ay ndaanaan waaye tey nag ma toog ak ndaanaan doo xamante ne sénégalais dootu ñu leen ko présenté ndax it taxawaayam ci réew mi waaye aussi ñu xam ko bu baax a baax sur la leader Wally Ballago Seck mu yàgg ànd ak moom nag ko gunge ci lépp loo xamante ne rek ay bësam la mu di suñu frère Cheikh Mbacké Ndaama Bawla noonu lañ ko tuddee Ndaama Jurbel mooy borom dëkk bu baax ba dëkk bu sell bi mon frère am naa mbégte bu baax a baax tey seet si daa ma bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi. waaw mais sama copain. ñëw ngeen ci ku ngeen miin ak ku leen miin. koo xamante ni seen waay la ay waayam ngeen. maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp di ñaan yàlla def fi jàmm. Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. ñun ñëpp ñoo far. Sénégal am na lépp Joola. Njaago catholique. Murit. Tiijaan Laayan Xaadir Ceneba ñëpp koo xamante ni ñi ma fi tudd ñëpp ka leen toogal ci bopp bi te toogal fa lislaam maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla bàyyi ak sagoom ba mu eggale li mu nar ci lislaam murit laa di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir li mu bëgg ci yoonu Sëñ Tuubaa bi yàlla defal ko waaw di kontaan trop ci ñëw gi ngeen ñëw fii seet si ma waaw ma jóge voyage léegi yegg si léegi ndeysaan àndoon ak sama benn xarit bu ñuy wax Pape Alioune Ndiaye Daara Jolof maa ngi doog a yegg si léegi mais dama ñëw ni léegi waaw sangu sax jaaraguma ci waaw sang jaaragoo ci ma wala seet si la ndax it actualité bi nga xamante ni ma koy waxee rek lépp loo xamante ni rek tey laal na Wally Ballago Seck bu ñu ñëwee fekk la nga niin ci bat muy sa papa di sa xarit nga yàgg ànd ak moom di ko gunge yàggul dara mu taxawal li nga xamante ni moo di Dôme de Paris le 3 juin bi ñu weesu mu waroon ko tëgg waaye situation yi nga xamante ni moom la dëkkam nekkee mu bàyyi ko ci réewam jàmm jooju nga xamante ne moom la ñëpp di ñaan tax mu puusoon bësam boobu noonu ba bés bi tey naka nga gisee Wally li mu defoon acte boobu puus bësam xaar ba Sénégal am jàmm mu soogee def tamit. waaw mais damay kontaan rek. waaw dama ciy kontaan bu baax a baax ndax am na ñu doon duñ ko puus. am na nit ñu doon buñ xoolee millions yi ñu ci def duñ ko puus waaye bu la xaalis magul lu ñëw rek mën ko yemale. Wally du question jege bi ma ko jege du question de ànd ak moom du question dëkk bi nu dëkk maak moom du yooyu yëpp. jikko yi ma gis ci moom moo tax ma ñime ko ba yàlla bàyyi ñu man ak moom ñu yàgg. waaw Wally nit ku baax la. nit sax boo ko yàggee wax yaa baax bu yàggee nga catu ko. waaye geste bi mu def keroog bi mu déplacé wu di jóge ci réewum Sénégal mi di dem ci Paris. pour pare Dôme de Paris bàyyiwu fi coow jàmm rek la fi bàyyi woon. ku sañoon boo génnee sa kër di dem. jàmm nga fay bàyyi boo fa bàyyee seen njaboot jàmm nga leen di bàyyee da nga leen di bàyyi loolu doon dunde bàyyi leen ay goûter bàyyi leen loo xamante ni duñ ko wëri fenn wala noonu la mel ci Sénégalais mais keroog bi mu fiy jóge fii ci Sénégal dem foofu ci Paris bàyyi fi woon ay coow te xalaatutoon coow mais bu mu demee bi nga xamante ni yàlla ak dogalam ba xam ne moom lum nam rek ay am ci la dem ba foofu commencé ay répétition wax dëgg yàlla coow am mu xam ne su tëggee du rafet sa dëkk du am coow ngay tëgg du rafet mu annulé lépp mu annulé ko première sa su noobul baa ngi noonu tey nag mu nekkoon tey jii ca Paris mais li tax ma wax dama gis ay nit yoo xamante ni xaw ma affaire yi soxor la xaw ma iñaan la Wally ak sénégalais yi rek du am benn problème sénégalais yi dañoo bëgg Wally sénégalais yi dañoo fonk Wally bu wootee grand théâtre ña nga fa Wally woote na fi 3 jours anniversaire am grand théâtre mu fees del te lépp sénégalais la bu amee étranger tamit bariwul ñëpp sénégalais 3 jours Wally angaar yi ci réew mi bu nu amoon jom angaar yi bu nu séenee Wally dañuy daw fi angaar boo fi puus Wally def na ko feesal na ko dell kon nag
sénégalais dañoo bëgg Wally bu leen kenn jaxasewut ak Wally sénégalais Wally rek lañ bëgg ndax sénégalais ay nit lañ te dañoo mature te ñoo tànn Wally kon nag yow boo nekkul ci réew mi nekk ci réew ma nga ne fexeel di am loo mos yow ma ne ci meneen réew amul benn occupation boo xamante du nekk Wally yow ma ne ci meneen réew xëyal liggéey waaw mais bu fekkee ne Wally ni ko yàlla def neexu la wala yow dañ lay waaw xaw ma lan moo nekk ci sa xol nga génn naan dinaa joxe adresse fi Wally di tëgg ngeen dem yàq wala ngeen dem mars Wally dafa annulé le 3 Wally daf ko annulé sénégalais yu bari dagg seen billet jóge bitim réew ak Afrique bi ñu wër dem dooleeli Wally xoolal loolu lu ko gën a metti Wally of lépp ne leen du ma tëgg sama réew mu am coow du ma tëgg kon noobul foofu la yem mais kon bu ñu demee ba tey jii te Wally du bis bi du bisam gis ma moo tëgg bis bi fay ko ci contrat rek lay dox ci contrat lay dox ñi nga xam dañoo dof ci contrat la fii da ngay signé contrat yow en tant que artiste dem di ko way sa papa dee loolu retourné waat te papa lu ko gën a rëy moo tax nga ñëw àddina mais dama bëgg sénégalais yi soxor day def xolu góom xanaa xamoo fii ñu bari dee nañ soxor leen rey waaw Sénégal ñu bari dee nañ soxor lañ rey boo leen rey soxor baaxul nit ki xool gis nga nit ni ko yàlla defal da nga ko koy nungul wallaay boo ko nangulee noppalu gis nga boo ko nungulee da ngay noppalu jàmm rek ngay am waaye booy ànd ak moom sax te nunguloo ko li ko yàlla defal da ngay gaañu ndax nit ku ne yàlla moo la bind bi mu la bindee ba pare dafa laa wax ne lii ngay def ci àddina fii ngay jaar boo jaaree fii boo jógee fii ngay jaar lii ngay am soo amee lii ngay am mais lii ngay ñànk bis bii ngay dee àddina nag am na ñoo xam seen wërsëg ci 1000 la commencé ñii 500 waaw yaa may dégg ñii seen wërsëg commencé ci 1 million am na ñoo xamante ni saa bu ñu xëyee kilima leen di upp duñ génn fi ñu nekk te seen compte day fees nga gis kuy dang-dangi ci naaj wi barki Cheikhul Khadim baari ñi ngi ndi ku leen ëpp jom boo demee port xam ne baari ñi ndee am jom waaye kuy seen patron da nga koy gis ca saalam lay toog tëj bureau bi sedd guy du génn ba wàcc heure ba ñibbeem nit ñi nañ nungul nit li ko yàlla defal Wally dafa bëgg Sénégal Wally dafa naw Sénégal Wally dafa fonk Sénégal kon nag boo toogee di wax bul soxor mais naka nga jàngatee activité yi dem jéem a dindi barrières yi fa jëm fa créer attroupement pour yàq bés bi te naka nga naka nga ko dunde mooy ñi ko def ñëpp bu ñibbee ba toog dañu rus te bés bi incha allah billahi barke Cheikh Ahmadou Bamba day neex day fees te da koy toj Wally gaynde la xam naa ko man ku nekkul gaynde du ma ànd ak yow sëñ Mbàkke gaynde Fatma lañ ma tudde yaa ngi Sénégal waaye mel na ni yaa ngi France am nañ ay info am na loo xamante ni cancer la lay jox nga am góomu xol dee nit ñi ko yàlla def boo ko faralul sax te du sa waykat bàyyi ko Wally star la monument la dooram dégg na lu ne wax nañ ko lu ne man géej naa wax xam nga seen Mbàkke géej na dégg génn non nit ñi dama leen baaloon mais man naa ku wax Wally dara xam nga gis naa ay Modou Amara ku ne di wax waaye daal li nga koor baa ngi ni toog dama ne la man su ma waxee ñu xam ne waxkat laa su ma waxee rek ñu xam ne wax naa mais dégg am nañ ñoo xamante ne nañ coow lii même bu dul sénégalais yi nekk foofu noonu am na ay label yu nekk Sénégal ak ñeneen ñoo xamante ne ñu booloo lañ ngir xeex jëmm jooju di Wally Ballago Seck loolu lan nga ciy toon waaw mais xam nga nag jour bi football chaque match te kenn du ko toogloo am na yeneen jour yu koy xon xam nga saa bu match si amee am na jour yoo xam dañuy départ duñ toog ci banc mukk Wally du toog ci banc duñ ñuy toog ci banc ku amul ñaanu ndey na nga ko wëri ku sa ndey gërëmul na nga ko wëri ku mënul na nga jàngi dama ne ku amul ñaanu yaay na nga ko wëri ku amul ñaanu baay na nga ko sàkku ji tarbiyee leen ba am ko waaw am na ñoo xamante ni boo leen dee sànni doo leen jot nit nag buy def lu mu for sànni la bu lay dàq jotu la lu mu for sànni la Wally ni mel yàllaa ko def man tudduma benn label ndax Wally bi mu door nekkul ci label moo tax ma gëm gayndeem li mu dégg ci showbiz kenn dootu ko déggati jeex na raaf na barke Cheikh Amadou Bamba waaye li mu dégg ci ay way ñu wax ko ci leen baat bi gën a xam boo ko waxee góor mu xaru wax nañ ko muy dem rek muy dem rek ba tey jii Wally ñi xanaa xam Wally ñi ko njëkkoon bañ gaañu nañ ñi ko njëkk a bañ ndax am nañ xolu góomu dee gaañu nañ Wally gisuma fii ci réew mi koy maanaam li ma leen wax rek ne la yàlla mooy def biddiw Wally jant la ko bañ bul génn sa kër boo koy génn mu lay tiim barki Serigne Saliou Mbacke man soo gisee ku laal Wally laal ma du ma nit bu foo du ma nit bu foo du ma nit boo xamante nii tey jii Wally dugal na suñu visa yàlla def na lim ci def amuñu mais tey damaa toog di ko défendre di ko wax ndax àndewuma ak ay visa ak ay oto ak tukki xool ma man góor laa man homme laa
yàlla damaa indaale sama wërsëg ci àddina. dëgg la. fii nga ma fekk xam nga ne Cheikh Mbacké sonnul. déedéet yaa ngi sant. déggoo ma demee de te dañuy gën a sant yéen a ngi sant. site internet yëpp. bu ñu leen xoolee. xam ñoo bokk fu ñuy jëndee yére. dëgg la xam naa leen. dëgg la yaa may dégg bu baax barki Cheikhul Khadim. wallaay dëgg la xoolal nañ nungul waale li ko yàlla defal. sénégalais ya nekk Paris. malien ya togolien choumalien gambien yi. àdduna bi yëpp boo xoolee dama gis bëgg sànq benn image boo xamante ni ndeysaan Lamine bu Italie mi ngi Italie noonu bu jógeen Italie dem Paris moo ma ko yónnee. xale bi ñu ubbee porte dañu doon daw. loolu yëfi yàlla la. yëfi yàlla la. yow mi ne fii mënoo. yoroo yarul. war a yaru. yow mi nekk Europe tamit. amoo liggéey. am temps ñàkk fayda. ñu lay fay 50 euros liggéeyil. mais aussi li nga xamante kii wër di wax ak kii liggéey yemul ñu gën a bañ peut-être xëy na ñu ne Wally Ballago Seck xëy na du tëgg décès yi am Sénégal ak situation yi mu bàyyi Sénégal warul mën a bàyyee noonu Sénégal dem ba Paris di fa jouer lan ngay wax. waaw dama ne la Wally bi mu jógee ci réew mi di dem Paris bàyyi fi coow waaye xam nga ne Wally nag xolam bi xanaa lu waay gàtt gàtt dégg xam nga ne Wally daa baax. keroog répétition bi jooy na. dégg ko dama ne la boobu woyu papaam lay yëkkati rek jooy dama ne lu waay gàtt gàtt dégg xam nga ne Wally daa baax. fii boo tiimee xar mu dee sax boo yaree xar sax gis ko mu dee di nga am lu la metti waxtu wala nit. sabab sénégalais yi sabab luñ sax loolu ñoom sénégalais yi nga xam ñoo doon mars. sabab luñ loolu. sénégalais dafa baax. sénégalais. bu ko kenn jaxasewut ak moroomu sénégalais am na jikko nag yoo xamante ni mooy ay fenantu yu ndaw ak ay waxalante yu ndaw yooyu ci réew mi la. mais bu ñu demee nag bokk ci nag gëm sa bopp sénégalais dafa baax. sénégalais buñ ko poobarul rek. sénégalais poobaruñ ko mariné wuñ ko defuñu ko ay yëf waaye sa waay da ngaa war a wax sa waay li mu def du yoon c'est en tant que sénégalais sénégalais dafa baax. waaw dañu koy faral di wax ñu ne sénégalais seen defante yi wala seen yenn waxante yi lu ci bëri seen biir dëkk la mais bu ñu génnee ñoo bokk ndey ñoo bokk baay tey suñu xëyee gis loolu ñu def ko doomu dëkk bi. yooyu yëpp rek xoolal yooyu yëpp rek mooy ñu ko def bu subaa ci heure bi yaa ngi dégg ñoon bu subaa ci heure bi ku ne Wally góorewul dinaa la. am na benn taasu boo xam géwél yi koy wax. suba ci heure bi ngay comprendre am na loo xam boo ko bëggee def te yàlla àndu ci du sotti. du sotti. fii ku fi nekk rek say mbir yàllaa ci ànd. du ay mbiru Wally kese rek de mais ku fi nekk ci àddina di fi dox say mbir yàllaa ci ànd. xam nga tey dina am ak du am nga gis xale yi dagg bee di daw. te Europe du Sénégal. xam bu doon côté bi yëmbal ñëw nañ. waaw Buun. Jàmmagën. Sicap Mbao Kër Maysar Tëngéej Diourbel Touba fu ne ci àddina bi dagg ñëw mais xoolu Europe temps bi ni mu ñàkkee temps ñi am fulla nag day liggéey laa wax. am na Europe ñoo xamante ni ñi ngay gis nii ñu def ay direct ci TikTok di saaga amuñu luñ def. boo bàyyee sa yaay fii ci Sénégal. bàyyi sa baay fii ci Sénégal seen kër di waaj a daanu. nga war a étage. waaw nga war a étage am fi ay nawle am fi doomu baay. bàyyi fi jabar ak doom. di nga tal leneen nekk ci lu ay vidéo di saaga wala nga nekk ci ay vidéo di wax lu ñaaw di nga am occupation beneen. mais naka nga jàngatee politique gu Sénégal léegi kenn muccatul artiste bi mbër mi joueur bi journaliste bi képp boo nekkee sa yittee bopp sax waxoo ci Sénégal sax ñëpp ànd mere la naka nga jàngatee situation politique fii ci réew mi. xam nga réew day am tension. bu réew nag bu amee tension ñëpp war a ànd ak seen xel. xam nga lu tax ñu wute xar yi ba yéeg xar yeeg ginaar yeeg yooyu. xam nga lu tax ñu wute. mooy xel xar amul sixième sens. dëgg la de. ginaar amul sixième sens. bëy amul sixième sens. xool ni ñu yàlla sàkke jox ñu xel. jox ñu sixième sens bala ngaa def dara xalaat. kon loo tax ñu wuteeg mala yi. nit bala muy def dara dafa war a tëju ci néegam xalaat su ma defee lii lan moo ma ciy fekk. ma ne su ma defee lii lan moo ma ci war a fekk. te tamit nit ñi ku ci am sa doom na nga ko yar. waaw yar gi des na de. gis nga àddina métteegul sax. barki si Ahmadou Bamba. àddina métteegul. gis nga àddina am na fu mu jëm. na nit ñi yaraat seeni doom te saytu seeni doom. di leen xool te di leen jàngal. fii dafa am lu fi nekk te du fi deñ. Cheikh Ahmadou Bamba fi nekk balay sama ca ngay. Maam Limaamu Laay fi nekk. Baye Niass fi nekk. Cheikh Omar Foutiyou Tall a ngi fi. sëriñ su baax ñëpp a ngi fi. ñi ma limul suñuy mag yu baax dañoo bari ci réew mi. mais mënoo jàpp ñëpp te dañ fee def. loo xam dañ koo def ba pare tëj ko mënoo ko tijji. kon nañ nit ñi yaruwaat. yàlla li muy def pare na. yàlla pare na. man ñaata président laa fekkee. ku ci nekk ku dem sa morom day ñëw. waaye nag avant président di ñu ko defal ñun ñoo war a defaraat raxasaat suñuy bopp laaf tet raxas suñu xel.
mais défendre ñu Wally Seck défendre ñu Sénégalais yi waaye ki nga xamante ni aussi moo di donte ne li xew Sénégal la xew waajuram bu góor ñàkk na doomam bu jigéen teew Dakar bàyyi dem jouer ndax ci contrat la nekk. suñu papa Thione yal na ko yàlla yërëm kon ndax waruñoo mën a comprendre Wally ci lii nga xamante ne mooy. non su fekkoon ne sax bi affaire bi amee bi coow li amee noonu le 3 bi Wally daa tëgg sax dem ci tëgg le 3 bi. nga xam ne kii gëmul dëkkam. mais koo xam daf ko waaj bala ngaa xamoon ne gis na ñu bari ñu ngi fiy wax. sam papa nee na ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm. dëgg la de. ko amagul dara. su ngeen teegee di waxtaan lu mu la wax de la Sénégal bari na fi ñu fiy mébét. bu ñu tolloon fi Wally tollu tey duñ mel ni Wally. dëgg la de. ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm. waaye ko am ba pare oyof. wàcce boppam kooku nit ku baax la. xaalis am na ñoo xam xaalis leen mag am na ñoo xamante ni 1 million rek bu ñu ko yoree boo leen rombee ñu jaay la mag. waaye ki nga xamante ni macha allah yàlla nga koy dimbali. muy dimbali ay nit. kooku yaakaar naa ne ku baax la. Wally nit ku baax la. dafa am ay yoo xam jikko qualité yoo xamante ni su nekkee ci nit ku baax la ñi nga xamal loo xamante ni mënuñu. xamuñu tey wax nañ ne pat. am na koo xamante ni ku ko xeeb laa xaw ma man am na ñoo xamante dañuy génn sax tax Sénégal am na fu ñuy toll foo xam da nga xam ne promotion li ñuy bëgg ndax Wally rek nga mën a wax. Sénégal da nga wax Wally rek boo tuddee Wally soo bëggee ñu déglu tuddal Wally waykat yi Wally lañ def référence. am na ñoo xamante ni pour ñu dégg leen Wally la ñuy cokkaas. am na ñoo xam pour bu nee pour ñu déglu ko amuñu ko déglu. Wally la ni ji ma jël seen photo def ko ci. yaa may dégg bu baax. waaye dama ne la le 3 daf ko annulé. le 3 daf ko annulé. première geste noble baa ngi noonu. le 3 dañ ne hóob Wally annulé ko. Ndiaga Euro génn gis ma génn. waa ñu def daa ne le 3 amatul annulé leen ko. dëgg la Wally ne leen li may gis sama dëkk moo tax mënumaa toog di way. Wally concert sax da ciy way ngis xale bu ndaw boo xamante ni fi mu nekk baaxul ñu ngi koy bundaxatal wala fi mu nekk dafa xat mu xam ne fii mën na ko indi coono mu arrêté son bi ne leen kii fi mu nekk ni bu fa génnul du ma annulé son bi. def na ko Diourbel def na ko Kaolack. def na fi mu kon kooku te loolu coow amagul. kon kooku am na loo xamante ni gënoo ko koo xam ndax nit xel ko amul xel doo nit. dëgg la nit jikko ko amul jikko bu rafet doo nit. dëgg la nit li muy gën a nit moroomam buy sangu du ko sumi. dëgg la waaw kon ñi nga xamante dañoo toog. bëgguñu Wally. wala ñi nga xamante ni dañuy wax ci wàllu ñaaw nañ ko arrêté. suñ ko deful dañuy sonn. billaahi Wally taalub yàlla la. waaw Wally taalub yàlla la. wallaay dëgg la yow mi nekk Europe. waaw amoo loo def utile loo def Sénégal daa metti boo fi bàyyee sa yaay ak sa papa war ngaa tal leneen loolu toll Wally ay dama leen di jox adresse fi Wally di tëgg ngeen dem mars yàq ko bu ñu la fayee jaru ko en tant que góor nga ne léng waaw boo yeewoo mu taxaw ca kaw war ngaa tal leneen boo jógee ci réew mi dem ci meneen réew da ngaa war a tal sa bopp liggéey am jom mais ne ci TikTok di saaga ay Wally wala nga ne ci TikTok di wax Wally lu ñaaw te amoo loo def barki Serigne Saliou boo wàccee Sénégal xam ne Wally du sa morom états bi boo romb di ko seen boo demee ca suuteer ba oto boo bëgg a gis ko kon mi ngi joob mais yow mi ne Europe te amoo loo def di fayeku 100 euros wala 200 euros wala ñu héberger la wala nga nekk ci benn néeg boo xam 50 nit dafa ne ngeen di fanaan mënoo napp nit ñi jéema la liggéey mel ni Wally Paris dem leen na affaire bi fees dell ndax doomu Sénégal yi nekk Paris dañoo bëgg Wally dañoo bëgg Sénégal te ki ngeen di seetaan yi muy way dafa gëm Sénégal dafa gëm réewam moo yóbbu le 3 da ko effacé kon bu ñëwee ba ci tey te ci contrat la nekk Wally ak xolam ak ni ma ko xamee barki yonenti yàlla Muhammad bu fekkoon ne bis bi moo ko tëggal boppam ñibbisi na bu yàgg. ndeysaan waaye kayit ak kayit nga wax ak sa moroomu gor. sa gor toog nga toog mu jël alalam joo xam da koo liggéey ne la am ne la yaa ma doy. sàmm rek nga ko mën a def. waaw dama ne la Wally gis ma dana ko yaa ma doy yaa ma mën a tëggal doom de Paris yëkkati xaalis ni fi tabaski tool ni ñuy dem ci tabaski may nit fukki junni boo ko yónnee màkk mu dem. day daaw te nit ñi xaalis la ñuy jaamu. lu coow li bari yëpp koo ci wétal ne ko laal naa la nga tabaski barki Seexul Xaddi boo ne ko weddal sa sëriñ mu wedd xam naa Sénégal nga dañuy waxtaan rek soo ko laalee ñaata gisal nit nii rek coow li fay ay wax jéegi nangam ña nga gis sax ñooñuy wax noonu koo ci woo nii rek ne ko am yi maa la ko may pour nga tabaski soo ne ko sa sëriñ mu yeewu ngëm-ngëm yi bareetul coow lee fi nekk ak wax ju bari xaalis la ñuy jaamu non dama ne la wax ji bari jee fi nekk ak coow li nii rek waaye ku wet xam ki la man waale leen man macha allah waale leen man Mame Ali xam naa ne kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi ba tey seq nañ ko ak suñu frère Cheikh Mbacké moom it sénégalais yëpp xam nañ digganteem ak ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ñuy ñaan yal na yàlla yàggal li nga xamante ni moo di seen ànd ndax ànd bu dëgg bu yàgg bu ne rek dëgg la te gis nañ seen ànd wala fa ko wax wala fa ko wax de wallaay dëgg la léegi lii duy caaxaan lii waaw man artiste laa star laa waaw barke Serigne Saliou Mbacké man star laa waaw du ma nit ku ndaw man nga ma ëpp ci jëmm waaye noo toll su ma excès di nga xam ne Cheikh Mbacké ñëw ci lépp waaye ragal féete day xañe wërsëg moom nga ànd
Wally sama féete. moom nga bëgg. ni ma def noonu laa ko def. nii ma koy waxal noonu la ma defal. ndeysaan. barki sër Wally doo laal Cheikh Mbacke ci wetam kon nag man amuma kenn ku ma tiit ay ragal ak yooyu nangam ak noonu non yéen xam ngeen ma jël ngeen ma ci lu nekk. waaw man ni mel ni man dafa jafe ci àddina bi. su ma neexoon Wally ba ma yóbbu tournée ma toog di wax nangamee mais man nit musuma enregistré ne Cheikh Mbacke lii man boo waxee Wally benn ma wax la 1000 man. ndeysaan nit noonu la war a ànd ak nitam comme mën a doon nag laa pas Cheikh Mbacke rek. damay joxe exemple nit kuy ànd ak nitam mu lay jariñ. fu ñu ko tuddee da ngaa war a wax. wallaay dëgg la macha allah. waaye ñu tudd sa nit ngay ŋàmmee ka yooree lex ka ku jëraal ay bët mel ni looy nekkuma foofu man boo waxee Wally benn ma wax la koo mën a doon. xanaa xamoo ne man dama aay ci ñi tukki sax nekk ci mais damay am niveau dépassement. ndax bu fekkee am nga kër gu lay xaar. sa yaay di la xaar sa papa di la xaar nga war leen a dimbali. te ginnaaw yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa sa wasila ñoom yow lañ yaakaar nga nekk góor boo dee sangu boo sottee ndox mu taxaw. nga xam ne yow om nga. war ngaa am leen loo jom. wallaay dëgg la. waaw nañ bàyyi Wally. nañ ko bàyyi te xam ne. Wally yëfi yàlla la. doomu buur géwél la Thione Seck ay bàyyam. dëgg la. lu mu woyu ci réew mi da nga ko gis. déet kaamil nag la woy de. dama ne baayam lu mu woyu ci réew mi gisoo ko Alaaji Ndindi Mbuub ca njaaree may sama baay. ndeysaan. moo dàq ñëw ci réew mi. waay. waaw. moom nga doon ci bëgg sañse. déggoo ma dem sañse moom buñ ko duggee rek amul sañse moom. da comprimé benn la woon maa ko naan. waaye daal dama ne Paris. duggul sañse leen tey. waaw ndax dina sañse. sañse leen ba jekk dem dool ko ndax du ñàkk du portugais. du alafunti ci réew mi la dëkk Wally dem leen ngeen jàppale ko ndax nit mbokkam. waaw lu Pël Fuuta wax. mbedd ko bandu. nit mbokkam. waaw Wally seen mbokk la seen deret la ku leen bëgg la te dina leen bëggal tey doom de Paris moom xamu ban mais bii dina ko dëbb ba mu nooy sénégalais yii ñëpp ñàkk yi portugais yi maliens yi gambiens yi moom xam naa ñi ngi rayante. waaw di leen nuyu bu baax waa Gambia. li ma gën a neex tey ci ni ma la fekkee dama ñëw fekk la nga génnee sa sañse nee ma damay ñëw léegi sañse tàllaayef bi mel ni maa ngi dem de Paris tey noonu nga fas yéenee dundee. non yow bu la neexee nii sax. damay laal benn veste. yow bu la neexoon nii. damay laal benn veste. waaw bu la neexoon nii ci biir émission bi. damay laal benn veste. di cons doom de Paris. ndeysaan. waaw bu ma neexoon nii damay ubbi dama naan nii rek. damay def nii xam nga yére yàgg. fel mu wadd ma laal benn affaire. waaye damay bañ ñu ne day wanewu. naa bàyyi sañse bi tey. damay jël sama sañse gi yëpp boole ko dooleel ko Wally. wax li sa xol. waaw dooleel ko. waaw sénégalais yi nekk Paris daal nanu sañse ba jekk gis naa sécurité ba nam mel. police Paris yëpp génn nañ tey. loolu mësul am. déedéet. doomu président ba war a ñëw tey ci Dôme de Paris loolu lu rëy la. waaw soo mënta dem. wala amoo parfum. da ngay toog ki am parfum. mu xeeñaaleel la Sénégal de woote ne fi lu ne de waaye gisu fi doomu président Sénégal réewum. waaw mu dem feneen fekk fa doomu réewum. waaye yow dégg yeneen doomu président yaa ngi ñëw. waaw nit boo gëmee sa bopp lu ne mën nga ko am. xam nga sénégalais lu tax. lu bari sax yàlla di ko téye ci moom. maam day gëm ba par ragal. waaye yàlla da nga koy gëm wóolu ko xam ne mooy yàlla. ba pare nga gëm sa bopp ndax fii ku fi wàcc indaale nga sa wërsëg. dëgg la de kaasee wuute waaye ku xëy guux. waaw kaasi. ñoo wuute waaye ku xëy guux am na ñoo xam mburoog ton la ñuy ndékkee. waaw ñii di ndékkee café kese. waaw ñii def ci meew. ñii waaw. barke yonent yàlla Muhammad kon kaasee wuute waaye ku xëy guux. toog leen goo dégg daa am ko jógee place am waaye bu ñëpp toogee seen place toog leen du am. Cheikh Mbacke yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi moo di waxtaan wi ñu seqoon xam naa ne ci voyage nga jógee sonn nga waaye tey li may wax rek ku laal lu ko bool bu ñu laalee nit ki lu ko jege. dañ ne ko boot bukkee xaj baw la. te aussi fuy ki ñu laal wala ki ñu tudd. daan doon koo xamante ne dafa sori loolu ci yow moo tax tey ak nu coono gi mën a toll di nga jàkkaarloo. day sama nit day sama nit. macha allah am naa mbégte bu baax a baax jàkkaarloo. lakos bii ma sol. ci yaramam lu ci ñëw sama yaram. ndeysaan. maanaam nit bu la bëggul wóolu la du la def lenn li. dëgg la dama ne la barki Seydunaa Muhammad Rasulullahi fii li fi yére yi fi nekk. yëpp ci yaramu waal la jóge yaramam. ndeysaan nit bu la bëggul wóolu la du kii. wallaay lii amagul fóot amagul dara dama ne ci yaramam la jóge. jox la saagu gucci yu seer yi bu may dem fenn yi may yor ci moom la jóge lépp teraanga ci man sama diggante ak moom te amul lenn loo xam lu ñu waxtaan mu def ko sama clip mi ngi waaj a génn. sama clip. coow lii tax amoon nii rek moo tax génn ma ko damaa clip lu doy waar. Chéri Coco sama single mu war a génn nii te xaalis bi la fa lépp ci moom la. yëkkati ay millions ne ma demal nga tourné defal lii ak lii Cheikh Mbacke sa fi kayit yi fu mu toll demal nga def lii nangam am na loo xamante ni kon waaye bu ñu ko tuddee te waxuma man nag wax dëgg yàlla nag kon ba baadoo la laa. macha allah du nuyu ñëpp. du nuyu àddina bi yëpp.
te leen wax ji li ko waral. lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. macha allah. salaan moo gën a gaaw a jooy soo ko laalul du jooy. man gëj naa génn sax wala TikTok bi may gaf ak yenn vidéo yi gëj naa wax waaye nag dafa am loo xamante lu ëpp tuuru ñuy ruuxaate ak di fayaate pour ñu wax waali dara waa loolu yëngalu ko waali gaynde la barke Serigne Saliou Mbacke bandi pire mooy waali. boo ko soree nag doo ko xam. macha allah. waaw waaye daal yéen ñi xam mënu leen. toog leen ba man ku mënul. amoo da ngay yaru. waaw waaye boo mënul amoo yaru woo day métti ci yow yow mi nekk Europe laay waxal. yow mi nekk Guinée laay waxal yow mi nekk Gambie yow mi nekk feneen ak feneen laa wax yor sa téléphone di vidéo di saaga waale wala nga koy wax lu ñaaw barki borom Tuubaa Mbàkke boo tëddoon ñu ne la bu bët sa di yeewu bu bët sa jotee nga mel ni waali doo eggale li des ci guddi gi caay nelaw. joob leen joob leen da ngeen ni liggéey Sénégal gii yàlla na fi jàmm yàgg. amiin amiin yàlla na yàlla defal jàmm. ñun réew mu am jàmm lañ. réew lañ moo xamante ni réew Afrique yëpp ci ñun la ñuy jël repère. duñ xeex duñ xuloo teraanga lan xam kon sénégalais bu ko kenn jaxaseeg moroomu sénégalais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. ñun ñëpp ay sénégalais lañ kon yàlla na fi jàmm yàgg. yàlla na yàlla defal wér. waa Paris doom de Paris direct na télé yëpp jàpp waaye dëbb Paris ba mu nooy ñibbi si Sénégal ñu tabaski. ñu tabaski maam Ali kàddu yooyu am na solo di kontaan bu baax a baax ci dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221 di leen jox di daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee it bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow